ci li nga xam moy revue de presse bi waye bis bu ne amna ko daan bama defena dama koy bay mu buma ko Mohamed wala da nga nuyu di nuyu wa oustaz ma ngi lay nuyu bay boy nuyu na la c'est que li tax ma bëgg nga nuyu ma ni ma lay nuyu motax wa dama ndax dama ya Mohamed ah lolou day ndax man suma koy tudd rek damay am lu yek sama xol sa tourando rasulullah boron nga fekk ma jot 15aine ma ngi lay ziar professeur nuyu na la wa yang jabu oustaz binte nak na wax ji leer neena jigeen ni fitur mbajay ñoy maye deret ak goor gi ñepp lañ ci bolé ñoko organiser way ñepp Mohamed yow da ngay maye deret binte inshallah yow mi kan baxna pap amna oustaz ku jël deretam jël nga deretu ku bëgge binte maye deret fa ngay jaar yu bëgge oustaz bu wax ma ñu dir ngeen jëf dorok observateur aïcha adja ñu xol observateur ci xëtamu ñëk ak limu xeyé mu di lu aju ci loi de finances rectificatif 2015 lolé la yene kay bi xey observateur yene ko gis né amna lo xamantene ji liñ ci yene kay bi wax modi projet de loi la bu jëm assemblée nationale alxemis bi di ñëw waye observateur amna lum ci xam ba xey ñuko bëccël bokku na ci ay économie yo xamantene ji réewum sénégal def nako ginnaw bi bari go pétrole bi ak ñëgëm waccé lolé taxna sénégal mëna économiser lu tollu ci fanwéri milliards ak juroom ñent lénen lolit observateur wax nañu ko moy dal lu tollu ci fukki milliards ak juroom danañu ko tek ngir université yi danañu tek juroom ñetti milliards yo xamné dañu koy tégal wa kawga ngir buñu yéggé ci jamono yu nord liñu nane vivre de soudure manam ñu mëne len ci jappalé ngir ñu mëne ci dund observateur lolé le jukki ci li nga xamanténi ji Macky Sall nal nako ci limu jappé gato wal fadjiri xey ñun ci borom wal fadjiri mudi sidi lamine niass mu xey ci nguru Macky Sall ak lumu ko wax lo xamanténi ji sori na lol gato Sidi Lamine Niass du daralu mu bayyi walu terrorisme jafé jafé yam ci assemblée nationale mbirum voile intégral di muru bané malaj gogé ñuy bañ ci réew mi ak mbirum sénéral sénéral gogé Sidi Lamine Niass limu gis modi dal état bi dafa fekk ay ancien journaliste mu jox len ay moyen ngir ñu xex ñu xamanteni ji seeni concurrent lañu won ñu bokkondolon métier mi lu aju ci assemblée nationale Sidi Lamine Niass dañu la fa xew képp ku valider liste Modou Diagne Fada waru ñu la bayyi nonu dañu la wara top ci yoon voile intégral gi ñuy téré Sidi né dañuy xex walu sharia lu aju ci imam yi ñi japp ne dañu japp wa Boko Haram mu ne lolé xex bi ñuy xex l'islam jamono yi Leopold Sédar Senghor ba ci Macky Sall mom rek lañu wéel ñu wéy ci enquête dina kay fekk fa Yaya Jamé mom du dara lu mu bayil Abdoulaye Wade ki nga xamne moy Abdou Diouf wala bok Macky Sall mu ñëk ci président Macky Sall né na Macky Sall c'est un faux président mom gëmuko du président dara lenen lu mu ci tek moy marionnette la manam xétu Mickey ak doomu tubab yoy nga xamne wa état sénégal wa France dal ñokoy sakal fu muy jaar ki di Abdoulaye Wade nak mu ne mom arrogance moko yaq né na bi Abdoulaye Wade falo mom yaay jamme dana ko suttu xol xamne moy ki nara gëna bon ci réewum Gambie néna bëss néna ko Abdoulaye Wade xamato lu leuta lu ne yaangi ci mais lima lay ñaan moy fexel ba sa nel bi bu mo gis sama yoon néna it Abdoulaye Wade atum 2003 bi Sénégal di football ak Gambie batay jamme moy wax ci enquête néna dafa wolu Aladji Ousseynou Diouf ci palais ba ne ko Gambie ak Sénégal max bi du yombu guerre lay don ba max ba jexé jammi ne fitna top ci mawo Abdoulaye Wade téléphone ne ko jarul won ngay laqatu ci ben footballeur monon nga wo chef d'état major général des armées ne ko nañu guerre ak Gambie waye na la leer na guerre bobo bu amone Sénel bi lay tok di nan café lepp wax yaay jammé la enquête nañu ki mu xawa wax touti jamm dal moy Abdou Diouf ndax néna président yi mësa jaar Sénégal yépp Abdou Diouf moko ci jox ciir ndax bañ nako sax ba serigne bi la koy wowe khalifa bi muy khalifa Sall bu Dakar ci Sud Quotidien yene kay bi nañu lu aju ci orientation budgétaire 2016 bu maire bu ville bu Dakar Khalifa delu na ci liguey bi ay pexé ki nal yu mu tek bokku na ci ñent milliards yo xamantene ji dañ ciy defarat Petersen mom Khalifa Sall batay mi ngi ci Le Quotidien ni la ko xey diké mudi Khalifa garde le cap bokku na ci centre commercial Djili Mbay bi nga xamne jënd na ko ci 1 milliard ak genn wal ay departra dem na kasson populaire moñu ko xey xibar du ci xet mu jëkki waye ci wet gënalé mandat dépôt nañu ko mom ay departra bu yobbu ko fi nga xamne modi campenal altine bi di ñew ci lañu koy atté observateur nañu moko xaritam ñu nan ko Syriane Valeria ñom Marie Syriane Valeria altine lañ leen di atté seen complice nak di njaga sey ñing koy wër jamono ji Aida Patra altine lañu koy atté lolé mi ngi ci xëtmu jëkku grand place journal bi lañu xarit ba limu ko waxal lolé moy liko gëna duggal néna Aida Patra consommateur la won manam day jël yamba day tuxu yamba Aida nak néna ba muy dem ci wakam fañu ko jappé tuxum yamba yobbu ko fon da nana ji won sangara ñu dess ci grand place ak li ci souf mudi xayma bo xamne def nako ci dundino askan wi di vie sociale ci banlieue bu Dakar Abdul Aziz Diapal lu tollu ci at ak juroom ñetti wër ñenti témèr ak ñaar fukk ak juroom ñaari divorce amna ci banlieue bu Dakar juroom ñaar fukki borom kër abandon nañ seen ak njabot ndax dundugu metti junni doomi adama biral nañ bañ ko safurla ko kenn du ko commenter